mais Modou Awa Pastef li mu def ci lu bon ci réew mi. Moustapha Diakhaté suñu ko lijjantiwul jaratul ñuy jàpp kenn ci wax ju ñaaw. ñu ñaanal rek seen waaji Sonko bala ma gisee. moo tax ñu nekk si réseaux sociaux yi ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ak di wax waxi saytaane ak fumiste ci sama frère boo xamante ni Cheikh Thioro dégg naa mu koy wax. gars yi jaar naa leen bu baax Moustapha Diakhaté la ñuy dem déglu ji ak Cheikh Abdou Bara Moustapha Diakhaté moom li nga xam ne loolu la waxoon moom dafa ëpp ba tax ñu convoqué ko tey gars ñu dem déglu ji vidéo bi après ñëwaat léegi. képp koo xam ne ñeme nga nit ku la def lu mel noonu nga jël bulletin xool turam ne ci photo nekk ak turam nga dugal ko ci urne loolu askanu alku rek moo koy def. kese egg na foofu. mais bien sûr mais Modou Awa Pastef li mu def ci lu bon ci réew mi dama ne ginnaaw traite négrière ak colonisation musul dal Sénégal. xaw ma immunité parlementaire la am xaw ma ban genre immunité la am mais quand même jàpp naa ne suñu ko bàyyee muy continuer di wax li muy wax ci dëkk bi. kan la Moustapha Diakhaté day taalum réew maanaam amatul jaratul ñuy jàpp kenn Sénégal ci wax yu ñaaw. Moustapha Diakhaté suñu ko lijjantiwul jaratul ñuy jàpp kenn ci wax ju ñaaw parce que paa boobu moom wax dëgg yàlla dina tax sax man ma bàyyi mbaxane mi may sol quoi ndax làmmiñ bu ñaaw. man li ma dérangé ci waxam mooy yematul ci Ousmane Sonko ñi mu ko séqal ci wàllu politique mais sénégalais ci boppam comment peux-tu dire à des gens ay mag ay papa yaay réew mi ci boppam réew mi torox réew mi dem ne ñii lañ bëgg nga ne réew mu torox la mais attends il faut arrêter quand même dañoo yëpp ça commence à mais depuis 2 mois presque ci opposition bi loolu rek lay gis ñu koy partagé ah di naan que oui Sénégal léegi jamono ji ay incompétents ñoo ñu dirigé et voté par des incompétents xam nga loolu. saa mais incompétents yooyu lañ bëgg. ñàkk a respecter les Sénégalais. mais c'est ça ñi dem voté ji léegi nag le pouvoir là fi ñu toll nii amatul ay élection mu ngi ñëw amuñu majorité. amul lii amul laa réew mi il faut que balaa ñu koo liggéey ñu liggéey nit ñi ba pare. am na yu bëri yoo xamante ne il faut jubbanti nit ñi très bien. anarchie ak laisser-aller boobu dafa war a dakk. c'est quoi ce discours là ay incompétents lañu fal mais Sénégalais yi leen bëgg wóolu leen pendant des années ñu ngi leen di déglu di leen xool ñuy wax mais les Sénégalais il faut man waxuma sax respecter Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko mais il faut respecter les Sénégalais tout court. Sénégalais yi. bu ñu nuwee Sénégal jamono ji inaptocratie moom moo fi nekk di régner mooy que non seulement dañuy saaga ñii di jiite mais ñun askan bi sax dañu saaga. mais bien sûr gis nga te li ci dewaar man dégg naa tey dara di saaga Sénégalais. ñu ñaanal rek seen waaji Sonko bala ma gisee mu yàgg fi loolu Sonko Manding Mbodj xaw ma sax nuñ koy taggee mu yàgg fi loolu te wër ñu loolu lañ lay ñaanal ndax yow tu ne peux pas banquer dans nos vies saa boo yeewoo di ñu may des occasions de parler d'écrire d'analyser voilà ci jeu politique bi nga bokk bañuñu la defuñu la dara voilà xorom la rek voilà donc c'était mon point de vue pour ce processus-là que j'ai vécu avec vous et puis ma dalal mon invité le grand docteur Yoro Dia l'autre ami de Ousmane Sonko c'est pas parce que nag vous avez la majorité les gars waa Pastef nag yéen laay waxal que il va y avoir 2 Sénégal le Sénégal des victorieux et le Sénégal des perdants où on va décider de qui va respirer du bon oxygène et qui ne va pas en respirer nous sommes un et un peuple nous sommes un et indivisible. ñoom dañuy gën a dee moo tax ñu nekk si réseaux sociaux yi ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ak di wax waxi saytaane ak fumiste ci sama frère boo xamante ni Cheikh Thioro dégg naa mu koy wax mais xamul ni Cheikh Thioro mooy Cheikh Abdou Bara Dolly Cheikh Abdou Bara Dolly mooy Cheikh Thioro parce que koo xam yéen a bokk mel na moom tey la nekk sama frère mais naka jëkk Cheikh Thioro suñu tubaab ñu boole Cheikh Thioro sama frère sama petit frère la politique bu bon bi dañoo war a boole wala mën ñoo tàggal. d'accord Farba nga li mu wax dégg nga ko. non Farba li mu lay tontu. Farba dafa wax ne Cheikh Thioro Mbacké. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare ñoo leen di sant bu baax a baax di leen ñaan ngeen di abonné di like vidéo bi sama gars yi Maimouna Ndour Faye moom après laay ñëw si moom ndax gis ngeen vidéo bi nga xam ne Xalaat TV def na ko ci moom déglu ngeen ko yéen ñëpp xam ngeen vidéo boobu noonu déglu ngeen ko ba mu jeex ngeen xam ne Maimouna Ndour Faye triant dëgg la te lu muy nee xalaate nii yëpp dana ñam dañ ñëw ci ki nga xam ne mooy Moustapha Diakhaté ak li nga xam ne loolu la wax Moustapha Diakhaté moom dafa alaku moom mi nga xam ne taxaw na ni Sénégal yi ñoom dañoo alaku ay nit ñu bon lañ saaga la quoi moom dafa taxaw saaga Sénégal yi yëpp ndax liñ voté Ousmane Sonko ñu am majorité assemblée nee na li tax ñu voté waa Pastef bañ jël réew mi ñu wëlbatiku voté laat leen ñu am majorité assemblée nationale nee na loolu askan bu alaku rek mooy def loolu quoi nee na yàlla dafa alak askanu Sénégal Moustapha Diakhaté booy xool moom moo alaku quoi ñëpp a ngi ciy wax ñëpp a ngi
ciy wax nee nañ Moustapha Diakhaté li nga xam ne loolu la wax moom ñëpp a koy ñaawlu kenn rafetlu ko moo tax tey jii nii dañ ko convoqué woon fële ci cybercriminalité lañ ko convoqué woon tey mu waroon dem wuyu ji xamaguma nag nan la mujjee ndax dañ ko téye xaw ma nu mu demee noonu mais moom lu mu tuuti moom war na tëdd 3 mois 6 mois ci li mu wax nii rek moom askanu la mu la xas quoi askanu la mu la xas kon war naa tëdd normalement war naa tëdd Cheikh Abdou Bara moom barki yàlla jarul sax konte waale jarul sax limaale ndax moom waxi xele kese lay wax waxi xele kese lay wax man Cheikh Abdou Bara man comprendre moo ko quoi man dama ko comprendre lan la bëgg ak moom fu mu jëm quoi pour moom affaire bi naxante kese la est-ce que bi campagne bi ci temps campagne bi déglu ngeen sortie yi nga xam ne Cheikh Abdou Bara wax na ko ak xas yu bon yi nga xam ne moo ngi ko doon xas Ousmane Sonko dem ba koy jaxaseeg Serigne Mountakha naan Serigne Mountakha day laaj Sonko laaj fii nii taalibe yi bàyyi Serigne Mountakha dem cotiser Ousmane Sonko nee na képp koo xam ne def nga loolu weddi nga Serigne Touba weddi nga génne nga si yoonu murit sama gaay déglu ngeen loolu bu baax a baax wax nag lu nekk nag waa Pastef tey jii ni mu ñëwaat ne waa benn te ñoom ñoo àndoon de ñoom ñoo àndoon wala bu dugg na ne ñoom ay naafeek lañ ñoom nee na ànduñu teg ci ne ñoom dañuy bëgg a jaxase dañ ko bëgg a jaxase ak Serigne Thioro Mbacké déglu ngeen bu baax a baax moo ngi jéem a defaraat quoi lim yaaxoon mais loolu moom mënatul baax comme que nekkoo député moom gëmatuma nga gaaw a nekk député waaw gëmatuma ko de Cheikh Abdou Bara Dolly man comprendre ma ko quoi lu ma ko bëgg a wax rek xeeb ko fekkoon beneen boor la far moom fekkoon ne bokkul Touba nekkul si yoonu murit moom danaa ko wax lu ñaaw mais santam bi rek laa ci rus santam bi kese laa ci rus Maimouna Ndour Faye nag comme ni ko Xalaat TV waxee rek yéen ñëpp seetaan ngeen vidéo Xalaat TV bi laa yaakaar seetaan ngeen ko déglu ngeen bu baax a baax li nga xam ne ay révélation yu garaaw la wax ci Maimouna Ndour Faye ak ki nga xam ne mooy Cheikh Yérim Seck képp koo xam ne daal seetaanagoo vidéo boobu noonu demal ci chaîne Xalaat TV nga seetaan vidéo boobu noonu da nga comprendre li tax Maimouna Ndour Faye di jëfur boobu ba léegi àndatul ak sagoom lu nekk mu wax ko fi lu ñëw tey jii nii mu ñëw nan de jéem a neexal Ousmane Sonko di ko jéem a neexal quoi Sonko nekkul ci yooyu noonu sax Sonko nekkul ci affaire yooyu noonu sax instant bii nii moom jubal jubanti rek képp koo xam ne daal yaa ngi fi di jubaloo danañ la teg si yoon te genre yi nii paa yi ay maire ak paa yi nii nekk fii naan dañuy jéem a dingaat Sonko ñoom ñëppay ñam ñoom ñëppay tëdd ku ci bañ a tëdd rek fayal quoi ku ci bañ a tëdd fayal ndax Maimouna Ndour Faye moom yaakaar naa dama foogoon ne simple journaliste la quoi ndiki moom dóorkat bu mag a mag la moom Cheikh Yérim Seck non bi ma seetaanee vidéo bi laay soog a comprendre ñii ndekete ñii lii moo tax ñuy jëfur du bëgg a rëy seen bopp laay dama koy soog a xam quoi xaw ma woon ne affaire bi nii la demee mais bi ma demee boo xam ni mu demee non dama joom ci ñii nii gars yi dem leen seetaani vidéo boobu ngir yàlla Xalaat TV moo ko def quoi ngir yàlla dem leen seetaan ko ku ko seetaanagul dem leen seetaan ko gars yi bëggee naa leen bu baax a baax bu leen fàtte di abonné nag di like di partage vidéo bi xam ne liggéey bi moom ñu ñoo ko bokk quoi bëggee naa leen sama gars yi ba ci beneen vidéo jaajëf fi ma nekk nag moo tax mënuma wax bu baax quoi comprendre leen ma